أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيشها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew ñëpp ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. dikkati nañ ak yéen ci seen bu am solo bii muy le grand secret à wolof ngir secret yu am solo yi nga xam ne dinañ leen ko faral di leen ko dugalal ci seen bi muy secret yoo xam ne kenn ci yéen ku ne bu ko teewloo bu baax defal ko boppam te def ko niñ ko waxee incha allahu rabbi résultat bi dina ko gis ci lu yomb lool incha allahu rabbi. di la wax yow miy bàyyee xel seen bi boo amaneegul rek mën nga abonné te bët bito de notification bi te nga sem boo amee laaj nga bind ko ci commentaire yi incha allah rabbi des na li ci indi ay leeral. mbokk yi tey nag dañ leen a fas yéene indil benn secret boo xam ne secret la bu jamono laaj secret la boo xam ne jamono ci boppam moo ko soxla ngir ne jafe-jafe yi fi mu ne bari na yitte yi tamit bari na te mbir yi tamit dëgër na lool képp koo xam ne lii di wërsëg daf laa jafe lool boo teewla secret bi te defe ko nii ñu koy waxe incha allahu rabbi suñ borom dina la defal wërsëg bu jàppandi lool. képp koo xam ne danga am ay jafe-jafe yu bari moo xam nga ak tëji gu ëpp wala nga am ay gàllankoor ci wàllu wërsëg incha allahu rabbi boo teewloo secret bii niñ koy waxe te nga defe ko noonu incha allahu rabbi wërsëg lii di wërsëg dina la yomb lool. secret bi nag nekkul secret boo xam ne bu jafe la lu gàtt la te yomba def lool waaye nag dafa am ay sew-sew yu nekk ci biir yoo xam ne kun ko leeralut mënoo kaa xam. secret dëgg-dëgg du gudd secret dëgg-dëgg lu gàtt lay doon waaye lay nekk ci biir na ko code ba dëgg-dëgg moom lay nëbb. secret bi lu tollu junni nit mën nañ kaa yor code bi nekk benn sew-sew bu ndaw boo xam ne kun ko waxut mënoo ko xam. moo tax bépp secret boo xam ne gis ngeen ko moo xam ñu dugal ko ci YouTube wala ngeen gis ñu dugal ko Facebook wala feneen fu mu man di doon na ngeen ci def attention ndax li ma koy faral di waxe rek nee naa lii di YouTube am mbedd la. mbedd nag kenn du fekk ñu teg ak lekk goo xam ne tëjuñu ko teg ko ci digg mbedd mi nga ñëw fekk lekk googu tibb di lekk boo ko defee rek xamal ne boo faatoo yaa rey sa bopp. YouTube bépp secret boo xam ne gis nga ko mu nuru lu leer ci yow na nga laaj ba am ci ndigal doog di ko def mooy la gën. sinon boo ko defee rek am na yeneen sew-sew yu nekk ci biir yoo xam ne leeraluñ ko te bu fekkee da nga kaa fekk noonu defee ko noonu rek am mën naa nekk mujj nekk danger ci yow loolu lu ñuy bàyyi loo xel nit ñi loolu bari. xanaa di defati ab fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne ñoo mujj ñëw képp koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné te partage vidéo yi te ngeen xam ne seen bi de seenum njariñ kese la. di wax tamit képp koo xam ne da nga bëgg a def loolu listixaar dañuy def listixaar à distance foo man di nekk ci àdduna bi boo ñu contacter des na la defal listixaar gu leer. képp koo xam ne da nga bëgg ku la ñaanal boo ñu contacter des na la ci jàppale bu baax. garab yi kattan yi muy garab yi musxam yi disponible na fi mu ne. jaaro yu am solo yi nga xam ne dañ koy faral di liggéey tamit am na képp ku si yitte woo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28. kon ñu ñëw ak yéen ci secret bi. waaw secret bi lu gàtt la bisimillahi rahmaani rahim la ak ñetti alam nasarah da ngay bind bisimillahi bind alam nasarah laka sadrak wa wada'na anka wisrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa izaa faragta fansab wa ila rabbika farghab. boo noppee nga bind arrahmaani kese bind alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wisraka allazi anqadha zahraka wa rafa'na laka zikraka
fa inna mahal usri yusran inna mahal usri yusran fa isha faraxta fanshab wa ila rabbika farxab. boo noppee nga bind raxiimi kese, bind alam nasarah laka sadrak wa wadaxna xanka wisrak allazi anqadda sahraka wa rafa'na laka sikraka fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa isha faraxta fanshab wa ila rabbika farxab. nga bind ko nii lu simple la. bismillahi alam nasarah ba mu jeex, arrahmani alam nasarah ba mu jeex, arrahimi alam nasarah ba mu jeex. boo wutee kayit ma nga bind ko. fexeel ba saafara si nag boo koy bind bu benn araf gëmm, ñett nga ciy bind. benn bu njëkk bi da nga koy bind, da nga koy suqi, da nga koy sadda, da nga koy maas. beneen bi si des da nga koy bind tomb ko rek, doo ko suqi doo ko maas. beneen bi si des doo ko tomb doo ko suqi doo ko maas, mooy bi ñuy wax bu góor ak bu jigéen ak bu nguuna ngaana. ñett yi boo ko bindee nga wut 111 tàndarma limub kaaf yi muy 111 nga wut ko nga xooj saafara si. da ngay wut tàndarma bu xaw a dëgër bi rek mooy bi gën. nga xooj saafara si, boo ko xoojee nga jël 111 tàndarma yi def ko ci biir saafara si. fexe ba sangu ci juróom-ñaari fan yu tegaloo. boo ci sangu nag ni ma koy waxee toujours rek, bépp saafara boo xam ne jox nañ leen ko muy alquran, bu ngeen koy sangoo na ngeen sol lu mel ne kiloot. alquran képp koo xam ne da nga koy sangoo di def yaramu neen, néewuma li ngay sangoo de da nga gis njariñ ñi waaye doo ko gaaw a gis. la gën mooy lépp lu nga jox muy alquran boo koy sangoo na nga fexe ba sol kiloot. boo ko defee incha allah rabbi suñu borom mën na ci def barke. la nga ciy séntu mën nga kaa am incha allah. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. bul fàtte abonné da nga partage vidéo yi.